auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu cheikhul xadim bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi fas yéene dellu si waat ci waxtaan bi ñu bëgg a fas yéene amal muy ñaareelu waxtaan ci waajtaayu màggalu 18 safar. xam ngeen ne tolloon nañ foofu yi nga xam ne fi la sëñ Mor Anta Sali sampe daaraam yooyu muy daara ju mag borom xam-xam yu bari ñëw fa daan jàngale daan fa jàng dañu bari géejoof loolu nag bañ fa tolloo ci jamono jooju la doon sababu bu mu génn dem Poroxaan foofee lañ bëgg a teg suñ baaraam. xam ngeen ne ku ñu wax Maba Jaxu wax nañ ne ci jamono jooju dafa nekkoon kokki waaye Saalum booba dafa am ay ceddo yu fa nekkoon daan jàpp ci sëriñ si di rey di xeex lislaam li indi Maba nag fi nga xam ne mooy Saalum loolee ci lañ bëgg a taxaw suñ kem kàttan indi ci liñ ci xam. jamono joojee nag nga xam ne ceddo yi dañoo am jenn jàkka ji ñu waroon ca Saalum bàyyi ba ñu julli ñu wërale kook ay tooke ba ko wëralee ba noppi nag lañ jékki-jékki taal ko sawara wa daw dëgmal ñuy julli ñoom ñëpp ñu daal di daw ku génn mu ñu dóor la ba lu fetal nga dee. loola metti jullit yi fa nekkoon yëpp nag ñu nekkoon war nañ fee taxawal kuréel goog day jihaat ngir jàmmarloog ceddo yi nga xam ne ñoo fi ñëw fas yéenee jëlee lislaam fii ci lañ jëlee Maba nag wax ko ne ko dañoo bëgg ñëw def la raïs nga jiiteel nu kuréel gii nar a sàmmante ak àq ak yelleef ak jullit yi nga xam ne dañ leen fi bëgg a jële. Maba it nangu ko ndax gis nañ ci moom njàmbaar goo xam ne doonte xam-xam ba matewu ko it gis nañ ne ak bëggam lislaam ba tax loola tax mu daal di ànd ak ñoom ca loola. Maba tamit jàppanteeg ceddo yi ba xaw cee yóbbu ñu baree bari yow mal xiyam loola nag tax victoire ba mu am ca loola mu ne nag léegi kon sëriñ si moom ñi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal it bu leen bàyyee fan nekk ceddo yi mën nañ leen a topp fañ nekk rey leen. te loola moo doon sababu mu daal di ñëw dugg ci biir Sénégal ñëw ci kilifa yi comme ñëw waxtaan ak yow ne la kat dafa am jihaad ju may bëgg a taxawal jot bëgg naa yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ma ci. booba yi da koo defoon sans force comme ko wax ci nooyi nga bañit mu jël sa say doom yu mag jël sa njaboot yóbbu te doo ca sañ dara. waaye bi ñëwee ci jamono joojee it daal di wax ki nga xam ne mooy Maam Balla Isa fekk kon ko fi nga xam ne mooy ngay fekkoon at yu bari tolloon na ci juróom-ñeent fukki at ak lu topp waaye mu daal di joxe ngànt ne moom kat du mën a dem daal di jël doomam ji ñu wax di Sëriñ Mor Anta Sali boole koog moom Maba. bi Maba ñëwee ba wax ko sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor war faa jóge nag ànd ak mboolem njabootam gi yóbbu leen ñu daal di dajaloo nag def benn ab assemblée nationale daal di waxtaan ci ñan ñoo war a dem. jamono joojee fekkoon na Serigne Touba mi doon jàng ci tafsir Mbàkke Ndumbe nijaayam faatu te sëñ Bousso bi andi ko ci sëñ Mor Anta Sali mu tàmbalee nekk ci daara ji di jàng. jamono joojee it sëñ Bousso bi bokk na ci ña demoon fa nga xam ne mooy Saalum waaye jamono boobu ñu dem Saalum nag fekkoon na Maba wax ko ne ko dañoo bëgg ñu ànd buñ demee nga def nekk mufti yoon wi di ñu àtteel ci diini ci lépp loo xam ne si ay luñ ci war a xam la rek wala luñ ci bëgg a mottali. bañ dajaloo ñoom ñëpp nag wax nañ ne ci jamono jooju it dañ doon dox gi ñu doon dox it wax nañ ne soxna Asta Walo Mbàkke ca la bokkoon waajuru soxna Jaara nekkoon ku gudd fan lool ndax wax nañ ne dundoon na lu toll ci téeméeri at ak fanweer yu manqué ñetti weer. ci jamono jooju nag wax nañ ne ci histoire bi ñu doxee ba tolloog Mbirkilaan ci dëkk boobu di Naawel foofu la soxna si wàcce bi liggéey ñu denc ko xam naa histoire la comme dafa xóot foofu man am naa ci njàggat foofu moom dàq naa ne kon soxna si ci noonu yi la demee ndax kon bu demee ci noonu day mel ne ëggagun Poroxaan te soxna Jaara nga ca mbooloom kon day wane ne kon moo jëkk a génn soxna Jaara moo ko jëkk a génn àddina te loola demiwul noonu ndax soxna Jaara wàcc na bu liggéey 1866 soxna si wàcc 1884
kon mel na ne ñaar fukki at ak lu topp soxna Asta Walo mujjewaat na ko loola nag ba mu amee ñu daal di wéy daal di ñëw fi nga xam ne mooy Poroxaan it fekkoon na booba ñu sancoon ko waaye sëñ Mor Anta Sali sanc ko la taxit mu nekk Poroxaan bu sëñ Mor Anta Sali fekkoon na Poroxaan Tukulóor ak Poroxaan Soose nekkoon fa wër ko waaye nekkoon ab àll waaye Poroxaan googu nag lañ dalaloon sëñ Mor Anta Sali sëriñ Cheikh ñëpp it foofu lañ nekkoon daloon fa nga gis ne sëñ Mor la tax mu ràññee ko ca dafa amoon xam-xam ba ñu baree bari jànge nañ foofa xam-xam Lat Joor it la tax mu ñëw jokk ca moom ci jamono joojee da doon xëccoo fi nga xam ne mooy diwaan bi mu nekkoon ak ku ñuy wax ma joojo ndax pouvoir bi mi ngi ne woon ci Lat Joor ay mbokkam ñoo ko nangu woon ndax waa kër ma joojo it ñoom ñoo moomee woon diwaan boobu muy Kajoor ak la ko wër bi nga xamee ne nag ma joojo ñëw na fa ñetti yoon Lat Joor dàq ko bi nga xamee ne nag Lat Joor dàq na ko nag ba ci jamono jooju ma joojo dem waxtaan ak tubaab yi ngir ñu mën koo jàppale ci Lat Joor ñu xeex ak moom gis nañ ne it la taxoon ñu daan xëccoo loolu nga xam ne mooy kilifteef bi ab galak bu tubaab yi daan joxe ndax tubaab yi bi ñëwee dañ leen a bàyyi foofu nga xam ne fi lañ nekk ñu nekk ca lañ nekk rek waaye soxlawuñu woon ci nguur gi dara galak boobee ñu daan xëccoo nag jàpp nañ ne moo taxoon ñu daan xëccoo ñoom it nguur gi waaye bi ma jooja demee waxtaan ak tubaab yi daal di ñëw ànd ak moom dàq Lat Joor bi Lat Joor génnee nag la daal di jubali Saalum bi mu ñëwee nag ba jub Saalum la daal di yëglu yow yónnee ca sëñ ki nga xam ne mooy Mabba xamal ko ne ko fii ku tuubul du fi dugg bi ñëwee wax ko nag mu daal di woo ñam àndaloon ne leen lu ngeen ci xam ñu ne ko liñ ci xam kay mooy saye boo nga tuub rek boo tuubee ba lijjanti ko ba noppi mën ngaa dellu ca la nga nekkoon mu daal di wax ne kon day dugg ci lislaam ba mu duggee ci lislaam it yàlla dogal tuub ga daal di far wér léegi gis nañ ne nag ceddo yi dugg nañ ci lislaam te sonaloon tubaab yi ci jamono jooje nag la daal di tànn sëñ Mor Anta Sali wax ko ne ko gis naa ci yow xam-xam ak ragal yàlla ak bëgg diine joo xam ne gisuma ko ci keneen dama bëgg nag nga di ma atteel ci lislaam sëñ Mor xamal ko ne ko atte boobu yi ñu lay atteel ci lislaam nag du doon ne maag yow ñooy bokk barab sama njaboot it du jaxasoo sa njaboot fépp foo mën di nekk da ngay dëkk fee yow daggal ma ci sa wet ma nekk sa wet boo soxlaa ñëw ma xamal la wala ma ñëw fekk si la xamal la delluwaat ci sama liggéey loolu it tax am la ko ca Lat Joor waral daan ko ca dimbali te loolu it ba fi mu toll nii mooy dox ci àddina ba ñu fa nekkee ba 1866 ci jamono jooju ci lañ attaqué ci Siin fa la Buur Siin Kumba Ndoofeen nekk waaye tuuti gam tuuti xëy na xeebeel dañ leen xeeb waa kër Mabba yi ak farlu ga ca war defuñu ko waa Siin it daal di dajaloo wax ne kenn ku bokkul ci suñ ñun bu nu rax nañ waajal xeex bii ñu dem ba jeex ci ba suñu bakkan jeex ba ka ci mujj ñu xam ne moo ci mujj waaye duñ bàyyi mukk kenn di ñëw di nat suñu diwaan bi Mabba it ñàkk a waaj gam ñàkk a waaj loolee moo tax foofee la daanoo ba nu ñëwee ba jub fi nga xam ne mooy Siin fekk waa Siin gépp mobilisé wu dajaloo fas yéene joxe seen bakkan ñii biñ dikkee ñu jàpp leen di xeex ak ñoom ñu leen di rey ba mujj yi daal di fetal ki nga xam ne mooy Mabba mu daanoo ci kaw fas wi fi mu daanoo nag jublu wet gi mu jublu ñu bëgg ko jubbanti mu ne nañ ko bàyyi nii bu ko kenn jubbanti mu jàkkaarloog arme bi ba faatu ndax ñu xam ne ci jihaad ji lay faatu ndax njàmbaar ga ba loolu amee nag ba mu faatoo ñu daal di koy denc yàlla dogal nag ci jamono joojee nag xeex ba daal di jeex takk sëñ soxna Jaara daal di fay wàcc 1866 fekkoon na fa sëñ Tuubaa mu toll ci fukki at ak ñett waaye fukki at ak ñett yooyee mu toll ak fukki at ak ñeent nag tax na bañ dencee soxna si ca armel boobu ñu ko denc mu daal di wut ab xàmmiku dugalaale ko ci biir barab ba boobu yi nga xam ne nag xeex ba jeex na ci 1866 ba soxna sa des fa maam Thierno ganee fa jamono ci 65 borom gaawan ganee fa jamono ci 66 ca déwén sa nag la sëñ Mor Anta Sali daal di dellu siwaat fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal ànd ak ñoom àndaloon bi mu ñëwee it mu
mu daal di sañ ci dëkk bi nga xam ne mooy Pataar wax nañ ne def na fa lu mat juróom-benn at jëm kaw daan fa jàngale fenn fu ne nit ñi di ko fa fekk foofee tamit sëñ Tuubaa dem na ba yàlla dogal mu weesu ci xam-xam lu bari weesu ci alxuraan ji lu bari ba tax na nag muy commencé dimbali sëñ Mor ci njàngale ma nga xam ne am na ci ñun bu ndikkatee rek sëriñ Tuubaa la leen sëñ Mor Anta Sali di yabal ñu gis ci moom nag njàng moom gaaw ga ak leer ga ak fés ga tax bu ñëwetee ñoom dañuy taamu mu di leen jàngal ndax lu mu leen jàngal duutuñu ko fàtte te su xasee dugg ci ñoom buñ ko doon ba xaaju guddi day mel na suñ borom da leen koy wan ci li nga xamante ne si mooy ay kayit loola tax nag ñu sàkk woon mu leen jàngal foofa tamit histoire ba fa amoon mooy taawub sëñ Mor Anta Sali moo doon sëñ Modou Anta moo yoroon ki ñuy wax soxna Jature soxna Jature moom mi mu yoroon nag yàlla dogal jotuñu caa am takk ndeer jamono jooju sëñ Modou Anta magi maam Cheikh Anta moo woo ki nga xam ne mooy sëñ Mor Anta Sali ba mu ñëw mu ne ko kat man kat gis naa ne damay dem ndax ñaari kuy mënuñoo naanandoo ci mbalka kon damay dem mu defe ne day caaxaan mu ne ko Ahmadu mii di sama rakk maag moom xajuñu ci àddina ba mu ko waxee loola ñu toog tuuti rek jàngoro gaar ko fa lu mel ne sibur ca la yàlla dogale mu daal di ñibbi aljanna bi soxna Jature liggéeyee ba noppi la muy liggéey lañ ko jël jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu daal ci am ki nga xam ne mooy soxna Fadja mu gënee jamono ci 1878 fekk na fi sëñ Mor Anta Sali moo ko tudd te it bi mu fiy jógee fekk na booba mu am ay ñeenti at yooyu wax na it moo ko dalal alxuraan moo tax sëñ Tuubaa daan ko wax naan ko na ngay ñaanal sa maam ndax lu nekk ci yow moo ko ci def waaye boobu nga xam ne jóge nañ Xuru Mbàkke nag ak bii barabu soxna Jaara mi waral liggéey bi toll na ci juróom-ñaar fukki at diggante boobu ñu ko fa denc ak bii ñu dem di seetaat barab bi ngir war koo xam fu mu ne ngir ñu mën koo defar ba mu nekk Poroxaan jamono jooju mat na juróom-ñaar fukki at yoo xam ne si ci armel lañ ko denc mu nekk faaki nit nga xam ne ci jamono jooju ñenn ñi ci boppam dañ daan wax naan barab bee la ñii naan fii la ñii naan fële la waaye Serigne Touba ci boppam defar na fa xàmmi ko bañ ko dencee ba tax na loola moo tax mu yónnee fa ay ndaw ndax la feeñal sam-sam feeñal Touba bi ko sëñ bi wëree ay at mënu koo gis ba yàlla tegtal ko fa mu ne loole yi tamit moo feeñal barabu soxna Jaara ndax nit ñi xamuñu woon fu mu ne dañ daan jaawale naan fii la nekk fële la nekk sëñ bi yabal ay nit ne leen nangami meetar na ngeen ko dale ci barab sàngam ba àgg ci barab sàngam foofee la barab ba ne bu ngeen demee ngeen gas da ngeen ci gis ay xàmmi ko waaye ci jamono jooju Sëriñ Tuubaa waxee loolu am na fa kenn ku ñuy wax sëñ Njaañu Ture sëñ Njaañu Ture moo fa nekkoon ca jamono jooju daana wax ne bu tëddee ba guddi day gis ak leer buy jógee ci barabu soxna si mu daal di ñu wax ko sëñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa daal di yebal ñenn nag ci cheikh ku ñuy wax sëriñ Moussa Paate Dramé ak ku ñuy wax sëñ ma Baabu Awa Njaay ak ku ñuy wax sëñ Babacar Jëbu ak ñeneen la yebal ne leen dem leen ngeen seetal ma ko waaye laata mu ngi yebal ñooñu pour ñu war a dem defar lu barab ba ko sëriñ boobee Touré waxee loolee la daal di yebal sëriñ Mor Roqaya nijaay sëñ Modou Mamoun ne ko demal mu wan la barab ba fu mu ne bi mu ñëwee daal bâché mu ne ko ñaari barab yi moom xam naa ne benn la ci xumma nag bu mu ca doon waaye benn la ci moom it munu caa xam bu mu ca doon sëñ Mor Roqaya del siwaat waxaat ko Sëriñ Touba Sëriñ Touba ne ko da ngay dellu boo demee nga wut sa ñaari defukaay barab bu ne nga tibb ca suuf def ca te benn bu ne nga xàmmee fan ko def andil ma ko fii sëñ Mor Roqaya ba mu ñëwee ba def noona ñëw wan sëñ Touba ñaari suuf yëpp mu xool ko daan ne ko bii de moom moo mat a defar mi ngi nii bii la daa di fa yebal cheikh soos yi ma leen wax muy sëriñ Moussa Paate Dramé ak sëriñ ma Baabu Awa Njaay ak ku ñuy wax sëñ Babacar Jabu ak nañ àndal ne leen bu ngeen demee na ngeen fa def ab yéen
te def am mbaar ca wet ga moo xam ne ku ñëwati di siyaare fa la ñuy toog di jàng alxuraan ban ñëwee ñoom it ñu daal di tasaaroo ci àll bi kenn ku nekk dugg fi barab wut dara bañ def loolee nga xam ne moom la sëñ bi sant bañ tollee nag ci jamono ji nga xam ne fekkoon na sëñ Basiiru sëriñ bi yar ko sosale ko ci moom defoon ci moom la muy def la ko yabal nag ne ko demal Saalum boo demee nga wét lu ci sa maam ndax wét na fa sëriñ Basiiru tamit bi mu ñëwee jubal siwul Poroxaan rek daal di fiy dëkk waaye dafa am dëkk yu mu sancoon bokk na ci dëkk yi mu sancoon dëkk bu ñuy wax Daaru Pakacaar ak dëkk bu ñuy wax Daaru Sadiq ak yi wër Poroxaan nga xam ne da koo sancoon waaye ba mu ñëwee moom it dafa daal di ànd ak ñoom àndal jubal fi nga xam ne mooy fi barab bi nekk fi mu laajtee bañ ne ko mi ngi nii la daal di gaslu barab ba wàqi ba àgg ca fa nga xam ne fa la sëñ Tuubaa dencoon loolee mu ko doon xàmmi ko mu daal di wax ne waaw kay tegtal yaa ngi nii fii lañ ma waxoon daal di defar barab ba tàmbali nag dafa jàngalu alxuraan loolee nag dem ba nurug màggal waaye jëmmi màggal gi moom mi ngi ko def ci 1852 booba fekk na Cheikh Moustapha jóge fi ci ndigalal sëñ Fall jumaa jët fekk na booba ñu commencé ko ba mu am ñeenti at muy jumaay Tuubaa mu jox ko ci ndigal nag mu door faa woote ak Cheikh sam àndaloon rey fa ab gàtt moom mu la jëkk a def ci màggal gi gàtt ba wax nañ ne ca lañ añ kon wane na ne booba mbooloo bëreegul noonu wéyal fa loola tàmbali di fa nekk ba ni mu fi jógee sëñ Moustapha Bassirou wóotu ko kon noonu mooy cosaanal Poroxaan léegi nag bi nga xamee ne yàlla dogal na Lat Joor waxoon sëñ Mor ne ko dama bëgg nga dimbali lijjantil ci lislaam ci ma ci leeral mu wax ko ne ko maag yow nag duñ bokk fu ñu dëkk loolu moo tax sëñ Mor nekkoon Pataar Lat Joor nekkoon kër Amadou Yàlla bi yàlla dogalee nag Lat Joor jóge fa dem Deqale ci la wax ne nañ dogal sëñ Mor ci Kajoor suuf ñu daggal ko foofee ci Mbàkke Kajoor nekk mu tàmbali faa def ay kër tàmbali di fa jàngale gannaaw bi nag la jóge Pataar ñëw tuxu si fi nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor bi mu dikkee tamit ñetti at la fi def yàlla dogal mu wuy ji boromam Sëriñ Tuubaa nag wóotu ko ca daara ja jël sëñ Abdourahman Lo ne ko wéeleel njàng mii nga xam ne moom la sëñ Mor Anta Sali doon def ba bokk na ci ñi mag ci njabootu sëñ Mor Anta Sali sëñ Abdourahman Lo jàngal na leen bi mu leen wutoo ci daara jooju foofa tamit ba ca déwén sa jotee ñi doon jàng si ci sëñ Mor Anta Sali tolloon ci ñetti téeméeri kilifa yu fa doon jàng si ñi bokk ci Tijaan ñi bokk ci Xaadir bis bi Sëriñ Tuubaa wootee ne man nag bis naka tey jàngaletuma képp ku fi mu jàng indi woon mën ngaa dellu fu nga jógee képp koo xam ne nag leneen la fi indi mën ngaa toog loolee mu naan leneen nag mooy bi ko yonent bi ñëwalee bisub ajjuma ne ko rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi muy tarbiya ne ko dugalal yoonu tarbiya te yare ci itte ndax am na ci ñoo xam ne boo yemee ci njàngal leen képp duñ mën a xam loolu nag tekkiwul ne dees la war a jàng dañuy bàyyim jàng waaye dees la war a jàng ci ñi ka nga xam ne war mën naa jàng li ci des nag ñu muy tarbiya ba loolu amee nag la wooteem boobee mbooloo ma daal di wax nag ne kon kat léegi li ñu war a def mooy nun Tijaan lañ ñii ne ay Xaadir lañ am njànganu fi indi woon nag leneen indiwul nu fi gis nañ ci moom njàng moo xam ne nag lépp lu mu nu fas wax deesatu ko fàtte waaye nag su fekkee dafay bëgg a indi leneen loo xam ne bokkut ak lii nu xamoon nun dañ ko fi bàyyi dem seeti leneen loola tax mbooloo ma mañ waxtaanee ci seen biir la ci ëpp juboo ci ne ñun dañuy dem ñenn ña daal di fay toog ba mu waxee loola it sëñ Adama gi jóge jaayante sëñ Massamba Diop Sam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci ëllëg sa di bisub gaaw ci la sëñ Abdourahman Lo jébbalu maam Cheikh Anta ñoom ak sëñ Dame Abdourahman Lo ñoom ak ñoom ñëpp ñu jébbalu nga xam ne mu nga tolloon ci ay ñaar fukk ak lu topp boobu foofu la yoon wi tàmbalee ñooña tamit daal di ñëw tàggu ko ne ko nun dañuy demaat ci leneen ndax yoonu Tijaan ak yoonu Xaadir lan xam xamuñu weneen yoon Sëriñ Tuubaa daal di leen di ñaanal moo tax sëñ Musaa Ka naan ñu ko déggoon te toog Bàmba seexal na leen
ña ko jógoon te jóg demit Bàmba suuxal na leen lim bu néew ci la tàmbule Sëriñ Tuubaa yëpp jamono joojee xam ngeen ne amoon na benn xare ba amoon ca muy xare Samba Sadio ba Lat Joor doon xare bu metti àndoon ak sëñ Xaadi ma jaxate kala ban xare ba pare ñu jël nag xeex ba la ca amoon ca waa Samba Sadio yëpp ñu jël ko séddoo ko rakkam ja nga xam ne moom la ñu wax wala rakk la ci mu ko wax sëñ Mor Diop moom moo ñëw fekk sëriñ bi fi mu nekk mu jébbali ci moom sëriñ bi nag ne ko loo amoon ca xare ba boo demee nag na nga tàggali koog moom loola nag naqar yi ña atte woon ne léegi lépp lu amoon ci Samba Sadio bi mën nañ ko séddoo te loolu ay borom xam-xam lañ loola naqari leen nag ñu sàkkoo nag ne kon sëñ bi fokk nu woo ko ngir nu lan moo tax mu dina tuutale nii mu dina tuutale loola tax rakkam jooju rakki Lat Joor jooju ba mu jébbaloo ba mu àggee nag ñu daal di koy tàmbalee def ay noon ñenn ñi tàmbali di xeex sëriñ bi ñenn ñi tàmbali di ko noonoo léegi nag ñu di ko bind ay leetar di ko woolu ngir bëgg loolu fu mu ko teg waaye buñ ko bindee leetar rek mu tontuwaat leen joxaat leen ba ci leetar bi nga xam ne moom lañ ko mujj bind bañ ko bindee tamit dafa tontu wax ne day dégg na ci benn borom xam-xam day boo xam ne wax na ne sëriñ bu toog ci buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu tànk ay xayt moom la def te leetar ba jox ko ndaw la mu ñëw jox ko Xaadi ma jaxate kala ndeke la ko jël ba ubbi rek yam ca loola ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Lat Joor na ko lu xew mu ne ko kii kay li mu wax moom ëpp naa nettali mu ne ko waxal rek mu ne ko nee na borom xam-xam bu toog ci buntu kër buur day mi ngi mel ne weñ wu toog ci ay xayt mu ne ko yow kay xesu la yow weñ la tuddee kon man maay la ca des léegi nag mu daal di koy wax ne ko léegi nag kii man fexe lañ ci war a jël Xaadi ma jaxate kala ne ko li ma la ciy jox tegtal daal mooy li wolof naan déegub jànj du tee góob mooy lu wér mu ne ko loolu de dëgg la moom mu ne ko kii de gis naa ne képp ku jàmmaarloo ak moom ba gañe ko da nga am ndam loo xam ne nit mosu ko am ci àddina waaye comme daane da nga suulu te duutoo sulliku bu mukk ci àddina yaay gën a suufe ci saw xeet kon daal nañ ko fi bàyyi noonu bañ wéelee loolam ba benn bis ñoom ñu am dëkk yuñ doon dem moom Lat Joor ak Xaadi yi Sëriñ Tuubaa it am dëkk bu mu doon wëndeelu ba dégg ne Xaadi yi mi ngi ci dëkk bii la daat ne nag kon na am occasion dem nuyu ci Xaadi yi ndax moo doon xaritu sëñ Mor Anta Sali yàlla dogalit bi nga xamee ne ñëw na ba agsi ci Xaadi yi ñu nuyoog moom lalal ko dara nanguwu caa toog ci suuf la Xaadi yi daal di waxanteeg Lat Joor ne occasion ngi nii comme daan nañ ko woote mënuñu ko gis nag tey nañ ko laaj lim def fan la ko teg ñu laaj ko ne ko waaye laata ñu koy laaj na ne yow kat Xaadi yi yaa ma fi indi ndax da nga doon sama wëla réew bàyyi moom waxee loola nag Lat Joor ne ko man kay xam naa ne man ñii tax ngay wax man xam naa ne taxuma la fee ñëw léegi nag ñu laaj ko mu laa leen di wax ne nag lan moo tax loola am ñu ne Samba kat da doon woote kenn nga xam ne moo waraloon xeexu Samba Sadio bi daf doon woote ak ab yonent mu ne lan moo tax ngeen ban tegtal ngeen am ci li yàlla wax ci ab yonent ñu ne ko waa Samba Sadio ko wax mu ne waa Samba kay Sadio kat waxuñu ko ndax ñoom dañoo jékki-jékki rek fekk leen fekki gàngoor léegi nag ba mu waxee loola la ko Xaadi yi ne ko yow kat gis nañ ne dañ doon jàng fe ci yow waaye raw nga nu gis nañ ne yëpp sa sëriñ lañu woon waaye tey jii topp nañ ci sa gannaaw loolee la leen Sëriñ Tuubaa attee yëf ya daal di leer Sëriñ Tuubaa yëpp daal di dellusiwaat fi nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor xam ngeen ne yëpp keroog ba nga xamee ne denc nañu sëñ Mor Anta Sali ba noppi ba mu ànd ca denc ba waxoon ne nañ ko joxu fas daneen du waru fas ndax dafa bëgg a ànd ci dox bi bañ dencee sëñ Mor ba dil si dikkaan it ka nga xam ne moo ko doon jullee tasante sil yàlla dogal ba mu ñëwee gis nga lam def mbooloo mi taxaw la daal di woolu Seexul Xadim ne ko dañoo bëgg nga agsi fii ñëw ñu jaale la sëriñ Mor sa waajur wa Sëriñ Tuubaa ba mu ne ñokket jóg gis na mbooloo mi bari na te bëggut a jéggat mbooloo mi la daal di ne àgg suuf ne léegi kat man fii laay mën a toog wax leen rek li ngeen wax dinaa ko dégg ñu ne ko kat dañu laa bëggoon a jaale sa
waajur bi mu sant ca lool waaye nag ñu àgg ci nag ne ko dañu laa bëggoon a yóbbu ca Lat Joor mi nga xam ne moo ko doon atteel ci diine moom la doon atte woo moo doon sëriñam ñu nga jaale ko defee ñu boole la ak moom mu mën laa dimbali ci wàllu dund ak kaaraange ak yu bëree bëri waaye ba ñu waxee ba pare sëñ bi sant leen ci jaal ga ne leen nag kantaa nag yëkkati sama tànk bii sama dëggu tànk yi jóg mu jëm ci kër buurub àddina moom rus naa ko malaaka yi di ma gis ñu daan ne sëñ bi wérul kii la ko daloon ci ba mu gënee jamono di tàmbali di julleek taxaw bu bët set ñu naan perante yi buy julli loolee ci boppam moo ko bëyeegul ndax loo xam ne si moom fi nga toog la lay fekk si te ku ne di ko sàkku yow mu ñëw wut si la nga bañ loolu gis na ne ku ànd akum xel doo ko def moo tax mu bind xaalu safiun wax ne te ngeen a wax ne man damaa dof bindit xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taos jawaisa tuxni kullama qihini fa qultu asbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayru ilmi wa diini loolee la bind ba xasite ko jeex wax ne ñenn ñi da ngeen a wax ne naa jeng jëm ci kër buntu buuru addina boo xam ne bu ngeen demee danaa fa làq am koom ak lu bari waaye danaa leen xam ne man doyloo naa sama borom te sama borom doyloo na ma te moo may womal te moo may dimbali ci kaaraange su ma amuma kenn koo xam ne danaa ko ragal amuma kenn koo xam ne it danaa ko yaakaar ci dara man su ma amee ku may yaakaar kenn lay doon muy rabbu samawati wal ard loolee la daal di wax ak ñoom daal di tàggoog ñoom kon xam naa ne foofu la ñuy taxawee day ci ñaareel bi su ko defee ñetteel bi nag ñu ñëw ci fi nga xam ne mooy noonu yi mu tàggoog ñooñu ci loolu daal di fay toxu si jëm si Mbàkke Bawol asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu